Yana Mar. Aïe. Cheikh bi du ma sa jeex. Est-ce que ça va? Est-ce que ça va? Eh, dafa am ben affaire bu ñuy wax. Dégg nga? Xam nga mooy lan? Dama bëgg ngeen tàccu waa Yana Mar parce que jële nañ fi benn esprit. Bu tàccuwul yàlla nga waga. Ku tàccuwul yàlla nga sida. Ku tàccuwul yàlla nga dëkk sànday. Est ce que baax na? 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 Happiness.